tabaski dafa ñëw di ñu jàngal li nga xamante ni mooy tawxiid ak ixlaas di ñu jàngalit sori lépp loo xam ni mooy bokkaale. sunu borom subhanahu wa taala ne wa li kulli ummatin ja'alna mansakan li yazkuru sma allahi ala ma razaqahum min bahimati al an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa bashiril muxbitin. sunu borom ne bépp xeet defal naa leen ay xew-xew ay feet yoo xam ni ngir ñu ci fàttaliku seen borom di ko ci tudd. na ngeen xam ni nag seen borom du kenn ku dul benn borom bi nga xam ni moo bind asamaan ak suuf, mooy ki nga xamante ni moo yeyoo jaamu. kon nag na ngeen jébbalu ci borom boobu moom kese, te it képp koo xamante ni def na loolu na am mbégte, yàlla mi ngi ko dencal xéewal. sunu borom ne lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. sunu borom tabaraka wa taala ne yàlla aajowoowul deret bi ngeen di tuur wala yàpp bi, du loolu mooy tax ngeen am tabaski. lii tax ngeen am tabaski mooy ragal yàlla gi tax ngeen def loolu. ragal yàlla bi tax ngeen wommatul yàlla lim leen digal ngeen def ko, lim leen tere ngeen bàyyi ko, loolu ngeen di amee yàlla. waaye yàlla kenn du ko amee ci yàpp wu duuf wala deret bu bari. mel na ni imaam ñëw na, soreetul, mel ni ki may seen imaam la. bu ko defee ñiy dégg sunu kàddu ñu waaj. imaam bu ñëwee rek dañuy julli ndax 9h la ñu waxoon, te daanaka ñi ngi ci 9h28. Amadou Mokhtar bu dee imaam ñëw na. mu ne egseegul. sunu borom ne yàlla sunu borom li muy soxla ci yéen mooy ngeen wommatul ko ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Jaabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma nettali na, nee na zabaxa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yawma zabxi kabsayni amlaxayni aqranayni mawjuayni falamma zabaxahuma qaala inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara alsamawati wal ard xanifan wa ma ana min almushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Jaabir nettali na ci xew-xew bu mel ni xew-xew bii ñuy nar a yendoo tey. mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bésu tabaski dafa rendi ñaari kuy yoo xam ni yu rëy la, waaye kuy yoo xam ni dañoo am ay couleur weex ak ñuul yu am ay béjjén. mu ne ba mu koy rendi daf cee feeñal wéetal borom bi subhanahu wa taala. mu ne ba mu koy rendi moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ne maa ngi jublu ci borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ni moo ma bind asamaan yeeg suuf yi. man de maa ngi koy wéetal te sori naa di ko bokkaale moom borom bi subhanahu wa taala. mu ne sama julli, inna solaati, sama rendi ak sama dundu ak sama dee lépp jébbal naa ko borom bi subhanahu wa taala, te it duma ko bokkaale kenn. loolu la ma yàlla digal, te man maa ngi leen di feddalil ni man maa ngi wéetal sunu borom tabaraka wa taala. mel na ni imaam agsi na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne allahumma minka walak
an muhammadin wa ummatihi bismillahi allahu akbar. bi mu rendee ba pare mu ne yow sama borom lii ma rendi ñaari kuy yi man la ak sama xeet maa ngi koy rendi ci sa tur yow yàlla borom bi tabaraka wa taala bismillah allahu akbar ak di la màggal yow borom bi subhanahu wa taala. kon rendi nekk lu jafe nii la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def woon ku ko mën a defal sa bopp moo gën ginnaaw bi nga ko féetalee penku ñu ñàddal la ko nga ñawal li nga xam ni mooy rendikaay bi mu bañ a nekk rendikaay boo xam ni dafa naqari lool nga nàmm paaka bi ndax rendi dafa war a gaaw ndax mettit ga lislaam dafa ñeewante bàyyi ma bi ñu tëral di ko rendi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen suy rendi na ñawal paaka ba teyit na gaawal rendi ga ndax bu mu mettital la muy rendi lislaam organisé wul tabaski ngir ñuy mettital bàyyi ma yi ndax lislaam diine yërmande la diine ñeewante la diine la goo xamante ni diine gu ànd ak sentiment la. bokk na ci li ñu tabaski di jàngal mooy di ñu jàngal ni lislaam diiney ommatu la diiney istislaam la muy jébbalu soumettre muy diine goo xam ni su yàlla diglee amatoo ci choix wu yàlla mooy dox. moo tax gis nga liy màndargaal tabaski mi ngi jaare ci yàlla may Ibrahim alayhi salaatu wassalaam doom ci âge boo xam ni âge bu avancé la dem na ba am juróom-ñeent fukki at ak nàngam yàlla soog koy may doom ja dëgër tàmbali koo wéttali muy Ismaïl waaye ba mu demee ba doom neex fa doom di neexee di wéttali baayam fa la ko yàlla nattoo ne ko nag lu doom di neex neex dama laa digal nga rendi sa doom ji muy ndigal loo xam ni dafa ñëw ci moment boo xam ni moment bu metti la moment boo xam ni doom neex na lool waaye ndigalu yàlla taxaw na waaw bi ndigalu yàlla taxawee Ibrahim hésité wul waaw yeewal mën nga ko téye rek téye ko bu pare Ibrahim jébbalu na doomam jébbalu na njaboot gi yëpp jébbalu nañu moo tax sunu borom tabaraka wa taala nettali ñu ko ci alquranul karim mu ne falamma aslama wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kazalika najzi almuhsinin mu ne ba ñu jébbaloo moom Ibrahim moo njabootam ndax ba mu ko waxee doom ja daf ko ne yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin baay li la yàlla digal bu ci dellu ginnaaw lu day ni tarfatal ayn doxal ko doxalal li la sunu borom tabaraka wa taala digal bu dee man rek ngay xalaat dinaa muñ bu rafet bu ci yàlla andi noonu la ko Ismaïl defee noonu la ko Ibrahim defee noonu la ko yaayu Ismaïl defee moo tax ba ñu jébbaloo yàlla ubbi leen bunt yàlla nee na ma yónnee leen ab kuy woo xamante ni waaw mel na ni 10 heures moins imaam rek la ñu xaar naaj baa ngi bëgg tàng baas yi bari na lool fa jazakumullah xayran ñi dolli seen alal ba baas yi bari yàlla na leen yàlla fay ñi ci yónnee seen matériel yàlla na leen yàlla fay ñi taxaw ngir bërëb bi mel nii yàlla na suñu borom boole ñépp fay waaye nag ñi ngi xaar imaam ndax liggéey bi dafa bari comme nit ñi dañu war a dellu ca kër ya am ñu jege am ñu sori am ñoo xam ne leneen di xaar liggéey bu yaatu la bu ko defee ñi ngi xaar imaam rek bu yegsee rek ñu julli insha allah fii moom noppi nañu imaam rek la ñu xaar kon doy na sëkk ci ñu xam ni lislaam diiney soumission la diiney wommatu la muy al inqiyaad diiney topp ndigalu borom bi la tabaraka wa taala
moo tax fi société bi toll tey war nañoo woo sunu bopp woo sunu njaboot gu jigéen woo borom responsabilité yi képp ku nekk fa nga nekk nga xam ni am na lu lay xaar ci woote borom bi subhanahu wa taala. woote bi ci jëkk mooy ñu woo mbooleem réew mi mag ci ñoom ba ci ndaw ci ñoom ñu moytandiku bàkkaar moytandiku li yàlla tere wommatu ci ndigalu yàlla te xam ni bari na ay jafe-jafe yuy xew dara indiwu ko lu dul ay mooy yàlla. sunu borom nee na wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. sunu borom nee na bari na ay musiba yu leen di dal ci bekkoor ngeen bëgg taw mu jafe leen ngeen bëgg émergence wala ngeen bëgg suqaliku ngeen bëgg xale yi am xëy ngeen bëgg yu bari mel na ni imaam a ngi ñëw bu ko defee ñi nekk ci yoon bi ñu waaj fii ak lu yées ñetti minutes rek dañu taxawal julli gi insha allah.